lii may bëgg a wax ku ko defal sa bopp gisal sa bopp soxlawul ngay dem fenn ñu la koy defal woo ma listixaar laak boo ma yónnee sa xaalis yónnee ma vocal ak yónnee ma say attaque yooyu yëpp jeex na lii moom ku yàlla def nga man koo maîtriser lépp loo bëggatee xam ci say mbiri àddina man nga koo listixaaral sa bopp suñu borom wanal la ko boppam nga am ci loola leer. maa ngi nuyu benn seen YouTube bu may gis mu tudd l'islam et ses secrets waaw damay gis dañuy jël ñaan yi di ko dugalaat mais dañuy xool li ci gën a am njariñ ñu koy dugal bu ma waxee loo xam ne amal na ma njariñ it damay gis ñoom ñi di ko dagg di ko dugal te yàlla xam na ne xaw ma leen xaw ma fuñ nekk xaw ma kaw la ñu nekk xaw ma suuf la ñu nekk mais daal gis naa ne li ñuy def baax na muy site boobu tudd l'islam et ses secrets maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara di rafetlu itam liggéey bu rafet bi ñuy def parce que li may wax lu baax lépp dañ koy dugal te dañ koy def ba mat waaw jërë ngeen jëf waaw leen góor ak mboolem ñi koy defit bàyyiwuma kenn waaw waxuma nag ñi koy jël di ci bind seen numéro nga leen di woo ñu naan man la Mame Mor Mbacke ak man maay lii am ak maay bëkk néegam man aw ma bëkk néeg aw ma garde corps maa ngi nii waaw dama leen a bëgg a wan li tax ma ne leen innovation bu bees am na ci émission yóbbalu jullit loolu laa bëgg a ñëw léegi wan leen ko mbokk yi xaaral ma jox leen lu ma mës a joxe ci àddina maanaam li ngeen di daw ci sëriñ si maxtaar li ngay rayi xar di rayi gëléem di joxe alal julul jeex muy lan fanaanoo maanaam mbir moo bëgg a xam xaaral ma jàngal la tey nuñ koy defee nga xam ne ku nekk mën na koo defal boppam te dina gis lim war a gis lii nag moom du arranger sëriñ si malheureusement pour ñoom mais heureusement pour man ak ñi koy jariñoo waaw mbokk yi fanaanoo laa leen bëgg a jox maanaam listixaar gu leer goo xam ne yàlla daf lay wan jëhran nga gisal say bët listixaar gu wér listixaar gii may bëgg a wax wallahi waa diiwaan si la xam nañu ko waaw listixaar gii may wax waa diiwaan si la xam nañu ko bu baax ndax ñoom ay borom xam-xam lañu waaw mbokk yi lan mooy fanaanoo képp ko am loola jaaxal ci àddina wala alaxira wala looy bëgg a dugg wala fooy bëgg a dem wala mbir mooy bëgg a sóobu wala luñ la laaj nga bëgg cee xam lu leer gis ko na muy demee A à Z fa muy tàmbalee ba fa muy yem lii may bëgg a wax ku ko defal sa bopp gisal sa bopp soxlawul ngay dem fenn ñu la koy defal woo ma listixaar laak boo ma yónnee sa xaalis yónnee ma vocal ak yónnee ma say attaque yooyu yëpp jeex na lii moom ku yàlla def nga man koo maîtriser lépp loo bëggatee xam ci say mbiri àddina man nga koo listixaaral sa bopp suñu borom wanal la ko boppam nga am ci loola leer te loolu moo ëpp sutura parce que kenn du la xamal dara waaw boo ko bëggee def da ngay bàyyi ba guddi jot maxtaar muy góor muy jigéen ñépp a ko mën a def bu fekkee sangu farata la war demal sangu farata bu dee jàpp la war demal nga jàpp li ci am solo daal mooy boo koy def na nga laab yére yi ngay solit na doon yére yu laab bu mënee doon yére yu bees nag moo gën bu mënee doon yére yu bees moo gën taamu nañ ca it yére yu weex yu woyof nag waaw yu woyof yu weex fa ngay toog di ko defit na laab waaye boo noppee fa ngay tëdd itam na laab listixaar gi boo koy def maxtaar lal ba ngay tëdd di fa fanaan doo fa tëdd wutal feneen fu laab nga tëdd fa xam naa li ma la wax waaw xam naa li ma la wax de waaw ñoom Amadeek ñoom Kadeer ak sëñ Saaliw waaw xam nga ay marié rek laa fi tudd waaw junj doy na borom xel wutal lu laab na la jaral nga jënd mer gàddu xam nga mat laa mer gàddu yi nga wut ci gu laab gu bees wut sa njaganaay lu laab boo defee listixaar gi ba pare nga dem fanaani foofa waaw léegi nag kon da ngay jàpp ba sell sol yére yu laab toog ci barab bu laab daa di jàng ñaan gi déglu leen bu baax ñaan gi
da ngay jël sa kurus lim boo ci def baax na, amul lim, amul ñett, amul juróom-ñaar, amul fukk, amul téeméer, def ci sa kem kàttan rek ba doyal. bu la neexee sax jarul nga koy wàññi. da ngay wax bismillahi rrahmani rrahim allahumma rabbi ibrahima wa ismahila wa musa wa ishaqa wa yaquba wa hiisa wa rabbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama allasi xaddastahu taqdisan wa rabbi jibrila wa mikaila wa israfila wa hasraila wa munsilut tawreeti wal injili wa saboori wal furxaani arini. boo ne arini nag da ngay daal di tudd la ngay laaj, bu dee benn la nga tudd ko, bu dee yu bari la nga tudd leen. boo leen tuddee ci ay baat arini, soxna si may bëgg a takk arini, oto bi may waxaale suba ma war a dem finaliser ko arini nangam ak nangam, ah oto bi pour yow, waaye yow arini da ngay gis, ah oto pour sa oto yow boo bëggee am oto gaaw na ci lool, dalay wan fi ngay jaar ba am oto, amut lim. même ñaareel lu ci gaaw la, parce que dalay wan yoon wu leer wooy jaar ba am ñaareel. boo moytuwul sax dina la wan ki gën ci yow ci image nga gis ko, parce que listixaar gi dafa efficace, du la junj, dalay wan mu leer, day mel ni écran lañ la tegal. waaw day mel ni écran lañ la tegal. ñi bëgg a takk ñaareel, Arona moom ñeenteel lay lijjanti, moom xaw ma am na ñaata ca kër ga ak yu suuf yi, waaw yu suuf yi lay ndeysaan. léegi nag boo ne arini da ngay tudd soxla sa, boo ko tuddee ba noppi nag nga wax baat yi may bëgg a wax tëjee ko fii manaami haza matara fiihil xayru wal xayraatu wal barakatu, foofu la yam. bu la neexee def ko ñetti yoon dong doy na, gën ngaa bari juróom-ñaar doy na, waaye jërta wàññi bu la neexee. léegi nag boo noppee ginnaaw foofu nga toogoon def ko, kon gis ngeen ne amuluk julli, ngeen bàyyi ko xel, amul ay julli ñaari rakka yooyu yëpp amu ci. nii ñu la ko waxee noonu nga koy defe. say naafila loolu à part la, mais ne listixaar gi fanaanoo gi nii la demee. léegi nag boo noppee nag yëre yu laab yooyu nga sol moom ngay fanaanoo. la nga doon jiital te yaakaar ne sobe am na ca boo ko sol, booy def listixaar gi ak booy tëdd, bàyyi ci xel. boo noppee itam nga tëdd fu laab, waaye boo tëddee nag ba keroog ngay nelaw deel wax yaa xabiiru yaa xabiiru yaa xabiiru googu jërul yor kurus, parce que amut lim, dee ko wax rek ba keroog ngay nelaw. bu soobee yàlla lépp la ngay laaj suñu borom dina la ko wan jëhëran nga teg ko bët insha allahu taala. mbokk yi xanaa émission bu yemoon fii tey rek doy na sëkk. xam ngeen ne lii ma leen jox nii moom waaw du xam-xamu gone, waaw ndeysaan lay ndeysaan du xam-xamu gone. waaw yal na leen yàlla sàmm, loolu mooy fanaanoo